jëkk mooy góorgóorlul ci fukki fan yi dul góorgóorlu ci yeneen fukki fan yu mën a doon ci at mi ay jëf nag yoo xam ne yu baax la Aïcha radiallahu taala anha nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yajtahidu fi al-ashri al-awaaxir min ramadan maa laa yajtahidu fi gayrihi kenn ku nekk xam ne ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dundam gépp ci ijtihaad la ko jeexal muy góorgóorlu ak jaamu yàlla waaye nee na ni mu daan jaamoo yàlla ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor a féete kaw gépp façon jaamu yàlla boo xam ne doon na ko def ci yeneen i jamono réer ba mooy nawwi bayna al ibadat fexeel ba jaamu yàlla yi nga séddale ko mu doon ay xaaj bañ a nekk rek di def lenn fexeel ba def lu bare bari ci bokkut nga foofa alquran nga foofa tudd yàlla joxe sarax jëf wépp xeetu jëf woo xam ne jëfu yiw la sori sax sa waakar muy jigéen ñi fas yéene jël sa waxtu jëmale ko ci jaamu yàlla moo tax Aïcha radiallahu taala anha soxna si yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na kaana annabiyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ida daxala al ashru shadda mizarahu wa axya laylahu wa ayqada ahlah nee na yonent bi alayhi salatu wasalaam bu fukki fan yi masaan dugg day takk ndiggam duutu jotee soxna yi dara waaye day dundal guddi gi waaye day yee waa këram itam ñi jóg di jaamu yàlla kon bokk jullit yeel sa waa kër bi say doom ak say soxna ak say dëkkaale ngir ñi jaamu seen borom tabaraka wa taala ci guddi yi nga xam ne mooy fukki guddi yi mujj ci Ramadan